waaw asalaamaaleykum mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon rek ñoo ngi teew fii Serigne Baba Seck moom tam mu nekk jëwriñ yi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi kon sëñ Baba yan kàddu lañ mën a xaare ci yow ci liggéey bi nga xamante ni Abdou Karim Ndiaye tegoon na ko seen loxo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. gannaaw bu ñu sant yàlla sant yéen a ngi ci yéen a sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim ndokkeel mboolem ñu ànd ci liggéey bi yëpp rek xanaa di sant yàlla di ci bëgg rek ndax dara gën a sotti ab xol amab liggéey loolu ko. te wóor la ki lay liggéeyloo liggéey bi ci yàlla rek la koy delloowaat kon mooy kaay ñu dem ci yàlla. loolu rek doy na ak cant. waaye moom mi koy def itam daa mat a sant. ndax dëkk bii cosaanal dëkk bi Serigne Fallou moo ko sanc la woon maamam li ñuy wax sëñ Mor Ndiaye xaayam jamono boobu yaakaar naa waxuma sanc dëkk fi waaye ku fi romb rek da ngay daw ndax ay gaynde ñu bëri sax daa nañ ko wooyee Mor Ndiaye borom gaynde yi bi mu fi sancee gaynde yi bëri lool ci ndigalal Sëñ Fallou daa dem ci Sëñ Fallou wax ko Sëñ Fallou ko dara daal di ciy ñaan sama baay wax na ma daa nga jaar ci route saret gaynde gi jaar ci route bi nga jaar ci route bi ngeen romban mu mel ni am xar sa yoonam ñëwut ci yow bu guddee gaynde yi ci dëkk bi la ñuy noote di jaar ci biir kër gi yëngutu ba mu wóor na loolu ay gaynde la waaye amuñ soxla ci nit ñi ndax tàggat ak Sëñ Fallou Sëñ Fallou sañ ci dëkk bi tuddee ko Makka Ndiaye xaayaan mooy dëkk bi ci gannaaw mooy séeréer yi waaye dëkk fii ñu taxaw nii jëm ci tali bi mooy Makka Ndiaye waaw Sëñ Fallou daal di sañ ci dëkk bee fekk sañ ci nag dëkk bee tuddee ko Madina daal ne Makka Ndiaye Madina Mbacke Makka Ndiaye Madina Mbacke loolu moo indi cosaana dëkk bi Sëñ Mor Ndiaye moom la Sëñ Fallou moo ko dooloon fii boole ko ay taalibe yoo xam ne da koo sant ñu jokk ci moom muy seen wasila waaw ñooñee sama baay li ma loon na ma la seen itu ba ma xam leen waaye kenn ki ma ci xam rek mooy maam la ci Modou Xabaan moom ngay wax ndax maam Baba Faye la tudd maam Baba Faye moo jur Ousmane Faye moomu jur soxna Faye bi jur Modou Xabaan maamama Ousmane maam Baba Faye moomu ak rakam ji ñuy wax Mor Fati Faye ak ñeneen ñooñu ñëpp sëñ Mor Ndiaye lañ féete woon mu doon seen wasila xëy na moom moo toppul loola rek waaye Serigne Fallou da ko seexal defal li ñuy wax seexal boole ko ay doomu yoo xam ne da leen daan jàngal alxuraan ba noppi doon seen kilifa waaw loola nag moo indi cosaanal dëkk bi dëkk bi waaye jëmmi dëkk bi Makka Ndiaye la tudd te sëñ Fallou tudd sanc ko tudd ko yokk sëñ Mor Ndiaye Makka Ndiaye la tudd bu ñuy wax xaayaan nag mooy séeréer yee dëkkab séeréer la woon ñuy wax xaayaan fi la ko sëñ Mor Ndiaye fekk moo waral ñu naan xaayaan ba tey tudd Makka Ndiaye wi réer ndax demoon na ba génn ay bokk ma ko fi fekkoon ñii di dem bi sëñ Mor Ndiaye moom melawee sama maam nekkoon na feek moom ci la tuxoon safara moom nekkoon ci dëkk bu ñuy wax sanc fi ci diggante mbooba ak xaayaan bi ñoom Baye Serigne Ndiaye ñi nga xam ne mooy caatam sëñ Mor Ndiaye di ma bàyyi ñoom baara mbere mi nga xam ne fi la mujj moo fi mujj a juddoo Baye Serigne moom mu xamul baayam booba gee la juddoo ci sama kër maam muy sanc xaaya sanc yeeg cekkeen fi la juddoo ñoom ñëpp ñu bàbbi ko di fekk sëñ Mor muy seen sëriñ muy seen kilifa gannaaw seen baay dem na ñu nekk faak moom ba Serigne Fallou sanc ma dëkk bi ñuy wax Touba Bogo ñu jógee fa dem Touba Bogo ci la sëñ Elimane Ndiaye demee Touba Bogo ak njabootam booba sama baay nee na ma Abdou Karim mi ab parental la yaayam bàyyee ko ak sama maam mu nekk fa la nekk ba toog ñu doon ko yóbbu foofa lii daal moo waral jëmmi sanc bi jëmmi liggéey bi nag moom li ma la waxoon rek sëñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy sëtëb sëñ Mor Ndiaye nga xam ne moom mën nañ moom la sëñ Mor Ndiaye ak sëñ Mor Xaayaan gis ci ay sëtam Mor Seck ñoom ñaar moom lañ gis ci seen i sët moom la yàlla suñu borom tawfiixale ñu am tawfiix yi moom la yàlla suñu borom tawfiix mu am tawfiix dellusiwaat fii defar fi daara di fi bàyyi di dundal dëkk kon loolu ñun bu ñu ci wooyee dañ ciy sant yàlla bu baax a baax lii daal man nees na koo mos la ci li nga xam ne mooy jëm yi liggéey bi sant yàlla bu baax a baax di ci tawfiix di ñaan yàlla suñu borom defal ci tawfiix ñëpp ndax ku ñëw ak ku ñëwut ku ne sa ñaq ñëw na jërëjëf ku ñëwut sa yéene ñëw na dëgg la jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi jërëjëf